te maam ñëpp la. dëgg la. xanaa kay nga lekk ba suur rek sànnee fi nekk waaye maamu ñëpp la. ndeysaan. maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla sàmm. amiin. maman nag na ma koy dugal école dugal naa ko. waaw dama ko xam nga nit ñi bu ñu leen commentaire dara nga def ko dañ yaakaar ne leneen la dugal naa ko. dugal nga ko école waa loolu. baax na c'est bien. daa am ku koy jàngal fii cours du soir chaque jour di ñëw fii di ko jàngal. non na dem école di jàngi di ñëw ak cours du soir. man nag cours du soir laa ko defal. déedéet ñëw fi di ko jàngal. bu ko defal cours du soir demal nga xool école privée. waa nga dugal ko muy xëy di dem di jàngi 8h di wàcc. bu soobee yàlla waaw. moom moo ëpp avantage bu ko dugal ay cours du soir après école la. man nag loolu laa ko def nag liggéey bee tax. macha allah il est il est très intelligent yow mën nga yor liggéey bi kii xale la tolloogul foofu. dëgg na dem jàngi parce que bu jàngee yow mii lay jariñ maam waalo jàng dafa baax de balaa nga koo xam sax nga tukki nga génn. dëgg la. waaw ñàkk a jàng handicap la tey ñu bëri ñu ngi ci Europe bi lu bëri mënuñu koo lijjanti ndax seen ñàkk a jàng. man mii tam ñàkk a jàng ma sonal. waa te yow li la dal bul ñaan yàlla mu dal sa doom. bu soobee yàlla. yow li nga xamante ne da nga koo kii rattrapé ko ci moom. bu ko jàngal ay cours du soir demal nga xoolal ko école bu baax buñ la laajee inscription nga ñëw fii ñu lijjanti ko. nga inscrire ko mu dem gàddu saagam ak ay fermeture am école privée dem jàngi. su wàccee nga ambiance ak moom. du noonu maam. waaw doon laay def. moo gën moom yeewu na macha allah bu jàngee rek day dem. bu soobee yàlla. waaw defal loolu. defal single bi mu la wax xanaa yëgoo ko. waaye yow man loolu laa dégg loolu laa dégg ndeysaan dégg naa dafa génn single de. génn na single de waaye na la te lu neex yàkkumba extension. xam nga moom nag man nit ñi man dañ may niróoleeg moom nee nañ man kii moom sa doom la. ba pare sa fecc rek lay fecc. damaa bëgg dul moom mu ngi noonu loolu lañ koy tooña naan ko rok su dë. billaahi yaa ngi gis commentaire kon. yow luy loolu bu baax yow man sama doom ji rek laay topp man ci moom laa abonné page am. déedéet kay. abi national. ndeysaan di ko digg page ba toog. wallaay ndeysaan. billaay yal na la yàlla defal jàmm. macha allah waaw amin maam. yal na la yàlla defal jàmm nit ku baax nga. mu ngi laaj ñaata at non ay at dañ ciy liggéey nit jaru ko. ay yow de xanaa nag maa bëgg a jekkale aw ma lu dul sama benn bii. laay lay leen du at yi kay du ma ko wax ci internet bi. loolu nag mooy laaj salu dëgg. maam waaw maam temps yi dangaa bàyyi soirée caat seek yi nga naan dem di baatare maam loolu laa namm ci yow soirée yi. dematuma soirée dematuma njënt dematuma ceet. soo amee problème kenn du la ci fekk. waaw loolu da am na. boo amee problème kenn dootu la ci fekk. dëgg la de. te damay wax ba sonn doo ko am damay wax tapote partage ba sonn doo ko am. dëgg la waa léegi nag ni nga toogee toogaay yeesu nii toogaayu maandu jaay sa jaay. coupé ko nekk ci yeneen maam loolu moom secret bi lan la maam daal damaa gis ay sant. temps yi damaa saase de. yi kay rox daraay sallu doxatuma ci. daraay tooñ doxatuma ci. liggéey rek. waaw. man daal maam Ndiaye Savon daal laa amul sago moom wax dëgg yàlla man bu meree ma mer bu kontaanee ba kontaan ndax daf ma koo ji. ndeysaan danga koo bëgg ak maam Baasin. ak maam Baasin kooku sama seex la sama xarit la. ba pare yéen ñaar da ngeen a niroo. benn lañ ndeysaan lu mu def ma def ko dama koo bëgg. dëgg la ndeysaan da ngeen dem ba niroo surtout maa lipp lèvre bi nii boo ko defee ba def xefi. waaw maam Baasin digg nga gis. waaw da ngeen a niroo de comme ku bokk. wallaay ndeysaan moo tax noonu laa ko bëggee. ndeysaan. Kumba extension tam ku baax la. Kumba xanaa billaay Kumba kay wax na ma ne ma waa xale bi ma woy na Kumba ma ne ko ndeysaan Kumba yow ñëpp la bëgg. billaay yow dafa baax def ba envoyé nañu message ci TikTok bi ndeysaan bu ko neexoon bañ kaa def. laay dina ñëw ci yow dina rëkkal ci péri gi. billaay waxal na ma loolu kii ne loolu dafa rëy ci man. waaw Kumba dafa baax moom mooy borom Milan. kooku du ay caaxaar Kumba saluwut. déedéet. Kumba extension moo Kumba gay la si yooyam saluwunu. déedéet masta salu. ak Adja Lo la ren di sëfa. dëgg la. waaw waa Pikine kenn du ci salu. non loolu noonu mënta nekk. diggante Pikine ak Géejawaay Parcelles la. benn la de ñun ñëpp bokk nday ñoo bokk baay. waaw. yow moom yow salu du sa bagage yow dangaa baax dangaa nekk gaynde dangaa mën sa nit.
yow sama waay nga. waa temps yi télé ba nag télé ba temps yi dañ laa gisatul nga animé wala amatoo jot. maa ngi liggéey. yaa ngi dem ci télé bi. man ma liggéey lundi bi mardi bi passé ba di ma wër di kalaamel ñu naan man xaw ma damaa dugg après dinaa la wax. man de fi yéen nii dañ maa bëggoon a sarax te man talu ma kenn ku maam nag des fois tamit bu live bi tàngee nii ba café gi gën a tàng nii maam sa yaram day tàng. maam Ndiaye sa loolu lay wax nee na bu xasee tiim laa dig laayal bi day cukkuru. waa dëgg la de da ngay cukkuru de boo taalee lim bi nii. bàyyi naa cukkuru de. cukkuru amul sens ba naa cukkuru bàkke Alaaji Fallu. dëgg la de cukkuru bi de te fi mu toll ndooy instant bi ni mu ngi màkk procureur de la république. man de ndooy nu mu jëndee sama sëñ Fallu mi laay war waaye xool seetuma lu ma dugalee. dëgg la de ndooy dafa ak a baax nit ku yàlla baaxal la nag maam. ay waay rox waaye fexeel na ndooy jëndee sama sëñ Fallu mi. ndooy dafa baax de nit ku gëm yàlla. man de sama sëñ Fallu mi bu jëndee rek ma su ma dee tàlli. dina ko génne ndooy nit ku baax. lu tolloo juróomi at lu tolloo juróomi at ak juróom-ñaari weer ba tey sama doom di jënd. 5 ans la def ci prison bi. 5 ans ak juróom-ñaari weer. ndeysaan waaw moom lan lañ ko téyee maam. affaire gone rek. ndeysaan. waaw affaire gone rek. sàccut def loo xamante ne ni rayut nit nekk xaw ma nu ko ci ban daal doy na waar daal man de damaa jaaxle rek yëf yi da yàgg na waaye moo gën dee. dëgg la. moo gën dee. dëgg la yàlla baax na. yàlla na ko suñu borom taxawu. yàlla na ko suñu borom génne yàlla nañ ko boole ci ñi ñuy gracier. est-ce que am na avocat yu baax ak yooyu am na avocat. utal naa ko ñaari avocat. ndeysaan. utal naa ko ñaari avocat man dama saax jaaxle. dëgg yàlla juróom-ñaari. taxawagul ba tey nekk ci àll bi rek. taxawagul ba tey. ba tey taxawagut. dañ koo aj korok. dañ koo aj korok. benn avocat bi moom moo baax na wax dëgg yàlla métti dara mais kenn ki ñu def su ma koy woo léegi sa téléphone du ma jël te lekk na sama xaalis. ñoom noonu la ñuy def man mii am na ku ma ko def. noonu la ñuy def de. def naa ko ci loxol yàlla. yàlla baax na yàlla na ko yàlla taxawu. amiin waaye yow taayee maam dafa mel ni papaam dafa ñëwoon sax. waa ñëwoon na waa ñëw na. papaam ñëw na dañ la ko delloowaat. déedéet man célibataire laa de. man ko dama gisoon nga mel ni kuy jaaga kuy taaj ak yooyu ma foog ne sax dañ laa delloowaat papaay xale yi. bëggoon naa ko de waaye dama kaa renvoyé waat. ma gis la mu ñëw nga jaagari def lu weex tàll ma ni maam tubaari delloo nañ ko papaay xale yi. renvoyé waat naa ko. man de sama daa reetaan ba dagg paraaf laa dem suivre ko lépp daa reetaan ba dagg. ay maam loolu moo tax nga renvoyé waat ko ki la jural say doom sa papaay doom yii. renvoyé na waat naa ko day salu renvoyé waat naa ko. kon jotoon nañoo takkaat sëy bi. dañ ko doon bëgg a def ma renvoyé. yow renvoyé bi gaaw na di ci maam ay maam waalo. ma renvoyé rek. xam naa dafa ñëw na waaru nag sa jekkaay. góor ñaangoong rek mu ngi noonu rek day salu de renvoyé naa ko daal. man day sama loolu dagg na ko dayaa di restaan ba bëgg a dee. te dem naa fa ba mu yoo xaanee ji ma salon bi koy defaral de mu ne ma boo ñëwee mu defaral la sa bopp ak yëpp maa koy fay prix ak yëpp maa la koy jox. kon da ngaa demoon kon da ngaa naroon defaat kon beneen mariage bu bees. waa ke Alaaji Fallu waaye ba ma demee ne maam Ndiaye sa renvoyé waat naa daa ree bay saw. da ngaa jàppoon jour ak yëpp ay maam. yow it noo mënee lii. rox dinaa la jël ci suuf renvoyé naa. d'accord naa la jël ci suuf dem na. voilà. salu ma abal la nga abal ma. yàlla baax na. man moom wax dëgg yàlla je préfère que sa papaay doom yi ndax loolu day neex bu xale yi gëstoo ne papa ne yaay. dëgg la de. pour man looloo ma gënal daal ngay duggaat ci keneen koo xamante ne est-ce que dina accepter sa doom mais kii nga xam ne moom moo la jural sa doom yii
kooku day taxaw palaasu papa yooyu jaratul maam benn sëy neexul da nga ciy dugg rek lonk ko buum gi rek muñ. dëgg la de. nekk ci sa jàmm te yow sa mbokka. waaw soo doom bàjjan la de muy sama mag moom laa xam moom laa njëkk a xam xaw ma ko du moom. ndeysaan. moom kaka laa xam. billaay. ndeysaan waaw raafaay bi rek raafaay bi daal am na lu ko war a bàyyi ma raafaay rek. ah mu ngi noonu.